ama tombu ñaareel bi njuumte yi nga xamante ne ñenn ci jullit ñi bal ñu bari ci ñoom dañ ciy tàbbi ci jamono yi nga xamante ne ñi ngi ci biir weeru koor wi. njuumte yooyu buñ ko doon tënk dañuy wax ne bi ci jiitu mooy di tàbbi ci lenn ci ay moy yàlla jamono yi nga xamante ne ñi ngi woor te ñu baree bari duñ ko bàyyi xel. ñu baree bari dañoo jàpp ne koor mooy nga bàyyi lekk ak naan ak sëy, mooy nga bàyyi lépp loo xam ne dafay dog koor ci yi ñuy jëfandikoo ci lekk ak naan ak sëy. waaye koor du noonu rek. koor nit ki naam dafa war a bàyyi lépp loo xamante ne dafay dog kooram ci lekk ak ci naan ak ci sëy, waaye dafa war a bàyyi lépp loo xamante ne day dog tuyaabay kooram ci bàkkaar. ndax di nuur ci ay bàkkaar jamono bi nit ki woore, non seulement bàkkaar yooyu dañ ko koy bindal mu gonflé wu nag ndax weeru koor orma bi mu am, waaye bàkkaar yooyu dafay yóbbu tuyaaba yi nga xamante ne moom la waroon a am. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp koo xamante ne bàyyiwul wax ju juunu ak jëf ju juunu ci weeru koor, yaani maanaam bu wooree, yàlla soxlawul bàyyi ga mu bàyyi lekk ak naan. yàlla soxlawul bàyyi ga mu bàyyi lekk ak naan, bi maana yàlla du ko bindal tuyaaba ci bàyyi gi mu bàyyi lekk ak bàyyi gi mu bàyyi naan, ndax bàkkaar yooyu nga xamante ne moom la làmboo. kon def bàkkaar fekk nit ki dafa woor, ñaari mbugal moo ci ne. mbugal mu njëkk mi mooy jëmmi bàkkaar bi nga def ci weeru koor ak ci biti weeru koor, bàkkaar lay doon, waaye bu dee ci weeru koor la day gonflé wu, kon loolu bàkkaar la. ñaareel bi mooy bàkkaar boobu ginnaaw bi mu nekkee bàkkaar day yóbbu tuyaabay koor gi, day yóbbu tuyaabay koor gi. moo tax même nit ki bu fekkente ne dañ koo provoqué ci weeru koor, am ko wax naka sudul noona wala mu def ko bu boobaa bu mu ko ca fekk si. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax xeet bi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na as-sawmu junnatun, nee na koor dafay fekk nit ki dox digganteem ak naka sudul noona. mu ne fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yasxab, nee na bu fekkente ne kenn ci yéen dafa woor, nee na bu mu wax waxu caaxaan, bu mu werexle aw làmmiñam lu ko neex mu wax ko ca waxi caaxaan. nee na fa in saabahu ahadun aw shaatamahu falyaqul inni saa'im, nee na bu kenn ñëwee saaga ko wala mu wax ko wax ju bon, nee na ni ko man kat damaa woor, man kat damaa woor. kon luñ la provoqué ci weeru koor, yonent nee na bul wax lu bon. kon loolu njuumte la loo xamante ne ñu baree bari dañ ciy tàbbi. moo tax ñu baree bari dañ naan la damay dàq koor, te seen dàq koor mooy lan? mooy dem ca plage ya nga xamante ne ay jigéen ñoo fay def yaramu neen, muy teg bëtam ci seeni awra. loolu bàkkaar la, amalu zuur la, al amal bi zuur, maanaam nit ki mi ngi jëfee bàkkaar, loolu day yóbbu tuyaaba ji. wala mu dem ci béréb boo xamante ne lañ fay def lépp dara daganu fa, moo xam dañuy jëw, moo xam dañuy rambaaj, moo xam dañuy wax lu seen yoon newul, yooyu yëpp day yóbbu tuyaabay koor gi. moo tax suñ benn magu daara dafay wax naan ñi naan dañuy dàqi koor dañuy dàq tuyaabay koor. wax na dëgg, maanaam dañuy dàq tuyaabay koor ndax la ñuy def ak la ñuy wax ci ña ca ëpp ca ñoom lu juunu la, loo xam ne day tax tuyaabay koor gi dem. mu ne kon ñoom wax nañ ne dañuy dàq koor, waaw wax nañ dëgg, ndax dañuy dàq tuyaabay koor gi, mooy la ñuy def ak la ñuy wax lépp day tax du ñu am tuyaaba ci koor gi. kon loolu ab jullit da ko war a wattandiku.